وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam feddliwaat sunu yaakaar cheikhuna ahmadul xadim ñoo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal lool te gën a dolli ak wéram te wéralal ko mbooleem njaboot gi topp ci ginnaawam te dolli leen ngërëmul Serigne Touba. bokki nu amaat mbégte toog ci jataay boo xamante ni bii ñi ngi ko jotee ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa mu teg ko ci loxol jëwriñam ji nga xam ne moom la dénk lépp lu jëm ci wàllu alquranul karim mu di Serigne Modou Xabbaan moom Cheikh Mahamadul Fadal Mbacke mu ànd ak mbooleem kuréel yi yëngutu ci alquran yëpp nag moo xam mu di ay Serigne daara wala ay association wala ay daaray kaamil jum ci mën a doon ñi ngi toog waaye feggoo nag ak njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne tey jii Serigne Amdi Khady Fall mooy seen jëwriñ yàlla na ko fi suñu borom yàggal te dolli ak wéram toog ak waa daayira muxaddamatul xidma bi yor jumaa ji waaye toog nag ak waa daayira Hizbu Tarxiya di soldaari Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi ñu ànd ak waa daayira Nooru Daarayni Touba ca kanam ndigal loo xam ne mi ngi jëm ci ngontul sikrullah di tudd yàlla ak bëccëgub jàng alquranul karim mu war a doon kañ dibéer ñaar fukki fan ak juróom benn di guddik ñaar fukk ak juróom ñaar ci la wax njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ñu fanaane turu yàlla woowu ci guddi gi waaye bu ñu xëyee di bëccëgum ñaar fukk ak juróom ñaar nag di altine ji ci la mbooleem jàngkati alquran yi ànd ak Serigne Modou Xabbaan ak Serigne Bachiru moom Serigne Abib bi mu toog fas yéene jàng alquran yendoo ko ci mbooleem daaray kaamil yi ne ci biir réew mi ak bitim réew loolu nag kuréel yi ko daan yor ñoom ñëpp woo nañ leen danañ fab kàddu gi jox ko Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif mu ubbil Serigne Xabbaan su noppee Serigne Xabbaan jottali ndigalul Serigne bi su noppee Serigne Bachiru Mbacke moom Serigne Abibu dana yëkkati ay kàddu ci turu mbooleem waa rabita bi ñëpp ak mbooleem banqaas yi topp ci ginnaawam suñu noppee danañ jox kàddu gi Serigne Moustapha Seck miy wax ci turu Serigne Amdi Khady Fall ngir turu yàlla woowu suñu noppee waa daayira muxaddamatul xidma danañ jël kàddu su noppee Serigne Youssou Diop mi nga xamante ne bi mooy wax ci turu waa daayira Hizbu Tarxiya waaye waxaale yi ci daayira Nooru Daarayni Touba ca kanam ndax junnatun liman nazamahu bi ko Serigne bi taxawal lëkkale ñetti kuréel yi ba fu fi waay toog mën a yóbbaale moroom moo tax mu di ko woote kon ñu bàyyee kàddu gi ak Serigne Cheikh Mbacke mu Cheikh Abdou Latif nuyoo siyaare ñëpp jottali nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha mais leen nuyu am nuyoo mu di jiital sëñ Mamadou Xabbaan mii di jëwriñam di ko taxawal lii sëñ Tuubaa gën a fonk te mu gën ko fonk muy alxuraan karim nga xam ne taxawaay bu rafet la ci sëñ Mamadou Xabbaan wax la ci taxawaay boobu itam danaa wax waxtu bu nekk ne saa buñ fi tolloo dana fàttaliku taxawaay bi sëñ Maamoor nu mu ko taxawoo woon ak yitte ju ñu defoon ak passé bu ñu defoon ba taxawaay ba rafet lool mat sëkk waaye nag ñu demoon ba defee ne taxawaay boobu desu ko ca mën a wutu ba ñu ragal ab doxin wu dang daayee waaye ñu gisee ci ne mbirum Sëriñ Tuuba kanam lay jëm waaye du jëm ginnaaw mukk ba tax bi sëñ Mamadou Xabbaan ñëwee ci liggéey bi itam aw ci sëñ Maamoor wutu ko ca sëñ Maamoor wàcc dem noppalu ji jëri ab cëram ca wetu Sëriñ Tuuba ak Cheikh Mamadou Fadal sëriñ Modou Xabbaan sëñ bi jox ko liggéey bi ñun ñëpp nu gis ne liggéey bi jëm na ci kanam bu baax a baax loolu nag mbirum Sëriñ Tuuba moo ne demee waxuma moom it li ñuy def ci alxuraan kanam rek lay mën a jëm waaye mën a jëm ginnaaw sëñ bi nag bëgg dem daa waxoon ne nañ delluwaat jàng alxuraan ndax alxuraan ñu gis na ne lépp a ngi ci ginnaaw Sëriñ Tuuba moo waxal boppam loolu ci alxuraan ne mooy ab docteuram mooy wittalam mooy wéeruwaay mooy léppam
xam ñun ñii itam bu ñuy liggéey sëñ Tuubaa ba bu ko day dem ba jamono laaj ñu delloo si waat liggéey bi ci alxuraan sàkku ci lañ ci daan sàkku ci itam la sëñ Tuubaa ne ko sëñ Tuubaa dayloo alxuraan bi ci lépp ñu sàkkoot ko ci alxuraan ji ndax mu delloo si yeesal ko sàmm nu aar nu dimbale nu ñun ñëpp réew mi bi jàmm am te li ñuy sàkku ñun ñëpp seen borom defoon na ko ci wàllu alxuraan bàyyi fi sëriñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi bàyyi na fi ne ak wér ba na ak moom liggéey bi ba liggéey bi mën a jëm ci kanam loolu lépp nag ñu di ko def ci te di ko ñaan suñu borom ci barke alxuraan moo tax alxuraan jooju nag sëñ bi ne woon kon daa bëgg ñu yenduwaat ci bisub alxuraan bi moo xoon ne nañ ko def ñaar fukki ak juróom-ñaar muy xëttal weer bi mu wax ne na ko sëñ Maodo Xabaan woote boo xam ne dana daj fépp ñu ko ci xam ne nag man nga egg si jumaa ji ñu waajal jumaa ji waajal yokk yi waajal yëpp ay baas bañ mën a toog man fay jàng muy yayoog barab bi yayoog liggéeyal Sëriñ Tuubaa ni mu war a demee ci sell ci dal ci pastéef bu ñi jegee jumaa ji nag bu ñëwee jumaa ji feneen fu waay nekk nag boo ko fa nga nekk ko fa ñu ne ci seen ñu naan ci seen jàkka di jàng ñu day yow ci jàkka ji ñu ñaay daje di jàng daara ju mag joo xam ne jegewul jàkka ñu toog ci daara ji jàng fépp daal nañ jàng alxuraan mais bisub alxuraan boo xam ne ñëpp dañ koy yëg ñëpp dañ koy dund ñëpp dañ koy doxal moo waxoon ne ñi itam kuréel yii Fallou Galass tudd léegi nañ ñëw ci liggéey bi ànd ak sëñ Mountakha Xaban ci liggéey bi mooy waa Hizbut Tarqiyyah waa Moukhaddamatoul Khidma ak waa Touba ci kanam ak waa Rabita bii nga xam ne ñoom ñooy bu ñuy wax alxuraan ñoom seen ñoo tax ñu di wax ndax ñoo liggéey bi suñ am sa itam sëñ bi daa waxoon ne moom nañ ko wax ne nañ waajal alxuraan yi fañ nekk ñu jàng fa alxuraan bisu bu ñu def bisu xasida nag moom itam moo ciy jiitu moo koy nas lépp ci loo xam lay nekk waaye moo waxoon ne nañ njiital alxuraan ji ba noppi waajal xasida yi sécurité yi itam nañ ko gonte buñ ne suba la mooy guddi kazu ji ñu def ko muy diwér ci guddi ba bër setee ci bëccëg ba ñu jàng alxuraan loolu daal la sëñ bi waxoon ne nañ ko wax waaw sëñ bi daa waxoon ne itam niñ ko daan defee ndax nit ñi nga xam ne ci njàng mi dañ ci sàkkul réew mépp jàmm sàkkul ci àdduna sépp jàmm sàkkoo ci ay xéwal moo tax mu bëgg it nañ ko daan waajale ñu waajale ko ni moom dana waajal li ma war a waajal ci ay xéwal waaye nit ñëpp nee na ku ko mën na nga toppatoo ay xéwal andi ko boo ñëwee buñ xew yi niñ ko xalaate mooy li nga xam ne xew li sëñ mi fàggu la ak yenn yi jege fii mooy ñëw jumaa ji yi sori te ñuy jàng ca barab ya fu ñu fi jàngee fu nekk ñoo wër jàngukaay booba luñ mën ci ay benn nañ ko def te buñ ko defee nañ ko yóbbu jox ñu jàng booba bii ci jumaa ji nag li sëñ bi fàggu ak yeneen yi fàggu bu njegee fii ñu andi ko ci jumaa ji liñ daan joxe nag nga xam ne dañ koy tudde sax ay sarax waaye nag ay addee laa koy tudde man ndax taalibe yi lépp luñ yëkkat jëm bi sëñ bi ay addee lañ koy tudde day gën a kawe sarax ndax dama déggoon ko doon laaj sëñ Sam Mbay ne ko addee ak sarax nu ñu appaate doole nee na sëñ Sam Mbay ma dégg mu tontu ko ne ko nit ki ñuy jox addee ak ki ñuy jox sarax nañu wootee rek nañu wutee rek ne lañu appaate doole kon nag dañ ko jàppee addee te foo ko waaye amee andi ko fu ñu ko daan teg it bu ñu ñëwee teg ko fa ci barabu jullikaay ba salaamaaleykum wa rahmatulah. sëñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah nee na mi ngi nuyu bokki taalibe yi nee na nun bokki taalibe yi nee na mi ngi leen di nuyu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko fi sun boroom gën a yàggal te gën ko dolli ak wér nee na mu jox ko ndigal loo xam ne tuut na ci lool waaye bu nu àndee ñun ñëpp
doon ay taalibe danañ mën a jekku ndigal loolee xëy na dana gën a mën a woyof sëriñ bi wax ne mi ngi nuyu taalibe yi taalibe yi murid yi fun fi mën a nekk ci biir Touba ak bitib Touba ak biir Sénégal ak bitti Sénégal di leen nuyu bu baax a baax di nuyu soppe yi nga xam ne ay jullit lañ di leen santit bu baax ci weesu ndax nee na lii mu bëgg a jëme ci nun daana ko ci jëme waaye saa yu masaa joxe ndigal li daana raw nam ko bëgge woon mu bëggaat nag loolee delsiwaat waaye daa wax ne am na lu koy jiitu mooy toroxlu ak jéggulu sunu borom ci rëcc-rëcc yi ak sant ko ci xéewal yi bu ñu noppee nag am bis bu ñuy waajal muy bisub alxuraan boo xam ne ci xëytal weer wi la war a doon muy bisub altine mu bëgg nag buñ ci àggee nañ ko daan defee nu defee ko nu ko raw di sàkku nag ca bis ba mu nekk bisub yërmande bisub njéggale bisub xéewal ndax wax na ne bis boobee aj na ci liñ jublu mu nekk nawetub jàmm nawetub xéewal nawetub jariñ te bañ a am benn ndog bañ a am benn lor mi ngi ñaan itam bisub Seexul Xadim bii di ñëw muy màggalu Tuuba mu ñëw ci jàmm na ko borom bëggee ak nam daan sante boromam ñun ñëpp ñu ne ci ginnaawam di roy loola ne duñ ci àgg sax waaye dañ koy roy rek mi ngi ñaan nag ay xéewal am ci yoo xam ne kenn ku nekk ci murid yi ak ñi sopp sëñ Bamba seeni cant dana mën a feeñ ci wér gi yaram ak ci mucc ak ci xéewal nee na mi ngi koy ñaan ñu waajal ko bu baax te nee na mi ngi ñuy sàkkul loolu ci boromam mi ngi ñaanit ci réew mi suñ borom def fi jàmm def fi ak juboo akuk déggoo nee na lépp nag mi ngi ko teg ci bisub altine boobu moo tax ñu war koo fonk. moo tax ñu war koo fonk. jiital ci sunu pas-pas yëpp. jiital ci nag sunu pas-pas yëpp. ak sunu bëgg-bëgg yëpp. ak sunu bëgg-bëgg yëpp. di sàkku tam. di sàkku tam. tool yi tam. tool yi tam. ku ci nekk. fa mu war a dem. fa mu war a dem. fàggu ji fa liggéeyam. fàggu ji fa ab liggéeyam. mu waajal ko bu baax a baax. mu waajal ko bu baax. yii kàddu daal la waxoon ne. yii kàddu daal la waxoon ne. nañ leen ko wax. nañ leen ko wax. njàng mi nag. njàng mi nag. ñi ko seq ñëpp. ñi ko seq ñëpp. bu dee muxaddamatul xidma. bu dee muxaddamatul xidma. bu dee waa Rabita. bu dee Rabita. bu dee waa xisbu tarxiya. bu dee xisbu tarxiya. bu dee waa Kër Sëñ Amsa. bu dee waa Kër Sëñ Amsa. ñëpp boroomi daara lañ. ñëpp boroomi daara lañ. daara yooyu yëpp nag. daara yooyu yëpp nag. sëñ bi bëgg. la sëñ bi bëgg. moo xam biir Touba la. moo xam ci biir Touba la. biti Touba. wala biti Touba. ak ñi yoru sax daara. wala ñi yoru sax daara. te man alxuraan. te man alxuraan. buñ ci àggee. buñ ci àggee. ñun ñëpp ñëw ci biir penc mi. na ñëpp ñëw ci biir penc mi. ci biir jumaa ji. ne ci biir jumaa ji. ak li wër jumaa ji. ak li wër jumaa ji. te sellal liggéey bi. te sellal liggéey bi. mu ànd akuk dal. mu ànd akuk dal. ak taalibe moom am nañ ko. ak taalibe moom am nañ ko. ñu gën koo feddali ci biir. waaye ñu gën koo feddali rek ci biir liggéey bi. mi ngi sant bu baax a baax. mi ngi sant bu baax. di leen gërëm. di leen gërëm. ndax lépp lu mu yëkkati. ndax lépp lu mu yëkkati. jëmee ko ci taalibe yi. jëmee ko ci taalibe yi. nam ko bëggee. nam ko bëgg. dana ko ànd ak yéen. dana ko ànd ak yéen. bis bi itam. kon nag bis bi nañ ko waajal bu baax. nañ ko waajal bu baax. soññe bi sax. soññe bi sax. ci biir këram. ci biir këram. lay tàmbalee moom ab liggéeyam. lay tàmbalee moom ab liggéeyam. dogal na ci biir këram. ndax yàlla dogal na ci biir këram. barab bu mu am rek. barab bu mu am rek. daaraa nga fa. daaraa nga fa. li jëm tam ci li waral bis bi jàppandi. nee na li jëm ci liy tax bis bu jàppandi. muy ay xéwal. muy ay xéwal. nañ ci rafet njort bu baax. nañ ci rafet njort bu baax. sëñ bi moom lu mu ne nañ ko def. ndax sëñ bi kat lu mu ne nañ ko def. buñ ko defee nam ko waxee. buñ ko defee nam ko waxee. la muy jëriñ moom mooy jiitu. la muy jëriñ moom mooy jiitu. waaw ñoo ngi koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi. ñoo ngi koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi. te dëgëral taxawaayam. te dëgëral taxawaayam. ndax kat
saa yu nekk. ndax saa yu ne. la mag ña daan teg seen tànk. la mag ña daan teg seen tànk. di ci tegal tànk yi ñañ àndal. di ci tegal tànk ñam àndal. dara soppiku ci. loolu dara soppiku ci. fu mu toll. fu ñu toll. bu jaaxle waree jug rek. bu jaaxle waree juge rek. mu andi ak dal. mu Sëriñ Muntaxa andi ak dal. andi xel mu dal. andi xel mu dal. kon nag woote bii nañu rafet njort ci ne bu weesoo rek ak bu jubee léppay dañ ci jafe-jafe yi ci ay xat-xat ñoo ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi te musal ko te muccal ko te musal ñi mu àndal te musal ñi mu àndal ci biir woote boobu itam ci biir woote boobu itam képp ku mu bokkal sëriñ bi képp ku mu bokkal sëriñ bi tàmbalee ci Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Mourtada kër yu ci nekk rek kër yu ci nekk rek la fa ëmb ci ay daara ñu ngi ngi leen di woo ak Cheikh Seck ñi sëñ bi defar ci defarug baatin ñi sëñ bi defar ci defarug baatin ak ñëpp lañu woo rek kon ñu ngi séntu ci bis bi di wax tam képp kuy ñëw di wax képp kuy ñëw lu am ci ay laltaay lu mu am ci ay laytaay ak taxawaay na ko ëndal lu yombal njàng mi lépp luy tax yomb donc njàng mi yomb rek ay téereeg lépp rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba mbooleem lu mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi suñ borom àggaleel ko ci coobareem suñ borom mën na ko te tëlewul dara gannaaw loolu ndigal lii mu joxe nee na ñoom li ciy seen wàll takk nañ suñ digg fas ko yéene jëfe noonu mu ko waxe rek amuñu dara lu ñuy bëgg wala lu ñuy séentu lu dul jëfe ndigal li rek kàddu yi ñu ci waroon a wax sëñ Cheikh Abdou Latif mi njëkk a wax na li ko sëñ bi wax loolu lépp ak xalaat yi sëñ bi am Cheikh Mouhamadul Xabbaan mii mu teg liggéey bi ci loxoom moom it lim ci war a wax lépp ak soññe bi ak taxawaay yi ak jottali gi dara desu ci kon mbooleem ñi nga xam ne ñooy ay sëriñi daara bokk ci raabita bi waaye bokkuñ ci sax waaye yor nañ ay daara ci réew mi ak bitim réew ñi ngi soññ ñëpp noonu ko sëñ bi santaane nu defee ko ni buñ xëyee mbooleem li wër jumaa ji ak daara yi ko jege nañ ñëw ci jumaa ji ñi sori nag ba xam ne mënuñoo ñëw te fu jàpp ne fu jàkka nekk ba jumaa ba mbaar mu nuy jànge ba daara ju nuy jàng nañ def foofa lañ mën képp koo xam ne itam yàlla man loo na la ko bërëb bala jege loo mën ci ay xéwal na nga ko defar yóbbu ko fa ñuy jànge ñu dellu ci suñ borom tuubal ko te jéggulu ko te xam ne lu ñu jot ci lu baax coobarey sunu borom rek la ak ngëneelam waaye lu ñu dal ci lu dul noona noo ko teg sun bakkan te lu ñu sun borom teg ci lu dul noona wax na nit yoon wun jaar ba mën caa génn muy tuub gu sell ak jégglu ko ak dellu ci moom mu teggi lépp sotti yërmande sotti ay xéwal ba ñëpp maase wax alhamdulilah kon loolooy kàddu yi li matoon a wax lépp sëñ wax na ko jërëjëf. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri amin sikrul illahi lil xulubi xóotoo isin tafa fa annaha tamootoo bokki jullit yi bokki taalibe yi rawatina bokki taalibe yi Baay Faal yi sëriñ Amdi Xadi Faal jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Faal moo nuy nuyu muy nuyoo bu tedd bu ànd ak cant
mu teg ko ci loxol doomam ju baax ji di sëñ Lamp Fall mu sëñ Cheikh Khady Fall boole maag moom nu ñëw ci jotaay bu màgg bu tedd bu sell bii sëriñ Amdi Khady wax ni ndigal bàyyikoo na fa mu daan bàyyikoo ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina te mooy borom Touba Xaadimu Rasuul kon ndigal jóge na ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha yal na fi yàgg te ànd ku wér ñëw ci moom muy ndigalul tudd yàlla muy sikrullaahi sëriñ bi wax ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha ni mu ko bëgge muy dibéer ñaar fukki fan ak juróom ñaar ak juróom benn maanaam ci weer wi nu nekk ba jant bi soo di guddi ñaar fukki ga ak juróom ñaar mboolem bokke Baay Faal yi daje fii ci Daaru Minam ci kër Cheikh Mouhamadoul Bachir tuddeel ko fa yàlla ba asamaan seet wécc sëriñ bi nag sëriñ Amdi Khady Fall ne na ndigal loolii mi ngi koy jottali mboolem koo xamante ni sa yaakaar dafa nekk ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ak képp ku bëgg lu baax rawatina nag ëtt yi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall di njobootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp bàyyiwul kenn la ko tàmbali ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ba ci maam Saliou Fall mi caatu maam Cheikh Ibrahima Fall ak rakkam ju baax ji nekk Daaru Xafoor di maam Saliou Fall moom Daaru Xafoor sëriñ bi nag ne na ak mboolem seex yi nga xamante ni kenn ku ci nekk sa cër ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci nga ko jële woon nee na nañ ko soññal njobootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp mboolem kuréel yi sikrullaay yi ak mboolem ku tudd yàlla sëriñ Amdi Khady ne na bëgg na bu boobaa nañu ko daan defe ba di ci am ngërëmu sëriñ bi nañu ko gën a faboo nu ëpp noona ba nit ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha lu mu ci bëgg mu am ko ci ni ñu ko bëggee nag mooy ginnaaw guddik ñaar fukki fan yi ak juróom ñaar la maanaam dibéer ja nga xamante ni mooy ñaar fukki fan yi ak juróom benn nun ñëpp nañu fa takkusaan fekk ba nga xamante ni bu jant bii dugg mbaa nu ko sëriñ bi bëggee su nee tàmbali leen nu tàmbali su asamaan setee nag ñu jàng alquran di nga xamante ni moom la sëriñ bu tedd bii Cheikh Mouhamadoul Xabbaan jiite sëriñ Modou Xabbaan sëriñ Amdi mi ngi lay nuyu ak mboolem njabootu borom Touba gi fi nekk nee daal loolu mooy yitteem la sëñ Abdoulaye waxan nag te sëñ Assane Fall am lu mu ca waxan sëñ Amdi ngi koy wax rek sëñ Abdoulaye danoon kër sëñ Touba dafa am mbañ kër Cheikh Fall am mbañ daal ne ana lan mooy mbañum kër sëñ Touba mooy ndigal jóge ki nekk di wuy ci turu sëñ Touba war a digle war a tere bu diglewul terewul lekk na mbañum kër sëñ Touba daal ne ana lan mooy mbañum kër Cheikh Fall mooy ndigal jóge kër sëñ Touba dugg kër Cheikh Fall ba dellu ti jëfu ñu ndigal li sëñ bi nee na incha allah na ci xelam dal nu mu ko bëgg deen ko ni defee Mbàkke kon riddan wa rahmatan min allahi ba dee xëyra min ad-dunya wa ma fiha jami di jiite ci nuyoo bi sëñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal yàlla sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko bu lee mu yéene liggéey sëriñ Touba mu jëf ko te ànd ko ñun di teg nuyoo boobu ci turu kilifa yi teew ci jotaay bi Cheikh Mouhamadoul Xabbaan bu ñu ko tuddee ak sëriñ Basirum sëriñ Abibu ak sëriñ Alhaaji Fallu Buso waa daari Kaamil Touba ñi fi nekk dana mën a yóbbaale jotaay bi ñi fi nekk ñëpp ñu ngi leen nuyu ci turu daayira Muxaddamatul Xidma bu jumaay Touba ci njiital sëriñ Afiya Buso imam ñu ànd ak membre ba daayira bi teew fi sëriñ Abdou Lahad Buso secrétaire général mi ngi fi ak sëriñ Assane Beng ak sëriñ Matar Kan ñi bokk ci organisation bi ñu ñëw nag ngir woote sëriñ bi nga xam ne ñun fee ñu nekk ca barab ba dara bàyyi ñu fa lu dul sëriñ bi ni def leen ñu def bàyyi leen ñu bàyyi bu yàlla dogalee nag ñu am nu ñuy def di ko defee ca barab ba wooñu ci ngir ñu soññee la ci suñuy taxawaay mooy lañ ca daa doon suñu taxawaay rek ci loolu incha allah moom la ñu fas yéene taxawee li jiitu suñuy wax nag mooy képp kuy ñëw ci barab ba na nga sàmmoonteeg war mee barab ba te xam ne barab yëpp ñu jàng alxuraan da warees na ko wormaal waaye jàpp luñ koy defee ci jumaay sëriñ Tuubaa ñi ci la rawati kon ku ñëw ci barab ba na nga sàmmoo worma ja bañ a def bañ a jaxasoo góor ak jigéen ñi jaar ci buntu sow ba ñu daa jaar góor ñi fa ñu daa nekk ñu nekk fa te képp koo xam ne da nga fay ñëw nga bàyyi xel
ku fay indi ay ndaw yu jàng tamit nga yab leen bala ñoo ñëw te xam ne barab bu du barab bu fawukaay du barab bu caaxaanukaay ci loolu nag ñi ngi bëgg képp ku fay ñëw tamit nga sàmmonteeg la war ci barab ba yëpp ci set ga nag bokk na ci liñ ci gën a mën a waajalee daayira bi waajal na ay ndaw yoo xam ne ci bunt yi la ñuy taxaw képp koo xam ne am di nga ay teraanga boo leen ko joxee danañ ko jël tasaare ko séddale ko fa mu war a dem te du taxal jumaa ji du taxal tàppi du taxal dara kon nag ñi ngi sàmmonteeg war ma yooyu képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci barab bi nga sàmmonteeg loolu ñi ngi bàyyiloo xel nag képp koo xamante ne yàlla dogal na ngay ñëw ci barab ba na nga xam ne barab ba du barabu caaxaanukaay barabu wuti yàlla la te Cheikh Mouhamadul Mountakha lii mu ñu woo ñu ci taxaw ñun ñii mu ñu ci woo ñun lay sun njariñ bu ñu ko defee te xam ko niñ am pas-pas bañ ko war a amee danañu jariñ adduna danañu jariñ àllaaxira bis la alxuraan nag buñ koy wootee kenn ku nekk mën nga caa fas sa adduna jak fasaala ci sa ña jiitu ji yàlla yërëm leen ñi wér di yàlla wéral leen ñi nga xam ne ñoo fi nekk am kàttan ba mën a liggéey Sëriñ Tuubaa kon nag liggéey bii ñu ànd ko ñii nga xam ne yàgg nañoo àndub liggéey nañu xam ne nañu ko daa àndee ñoom rek danañ ko def daayira bi nag waajal na lépp bépp engagement buñ ci jël ci taxawaay buñ ci war a def danañ ko def ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tu wér ba lépp lu mu yéene liggéeyal Serigne Touba mu def ko ci bàkk Seexul Xadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi yeesalaat sunu pas-pas fas yéene liggéeyal Cheikhuna Ahmadul Xadim di sant nag cant goo xam ne ci turu bokki dong yëpp lañ koy def ndax ku la doonal dara ci lii nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha xéewal la gu bàyyi ko ci sunu borom jëm si ci jaam ñi mu ubbil ñu bunt yi kon dama yaakaar ne kenn ku ne na taataan gi nag mooy samxan wa taaxatan dégg te jëfe bis yu mel ni nag ku ne xam na ne li wër jumaa ji biñ déggee sang yu tedd yii li ñu wax tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Xabbaan mii nga xam ne li mu wax lépp pas-pas beeg lépp dugg na ci biir waxaale li itam Cheikh Mamadou Mountakha waaye wala itam boo déggee li nga xam ne Cheikh Mamadou Bachir mii wax na ko ak sëñ Cheikh Abdou Latif war naa tax taalibe bu ne fa mu ne mu xam ne ndigal ñëw na ci moom buntub xéewal itam ñëw na ci moom man nag kon maa ngi wax ci turu Hizbut Tarqiyyah waaye maa ngi wax ci turu bokki dong yëpp di wax nag ci turu koo xam ne mën naa ne mooy suñu kilifa mooy tey ji sëñ Habibu mi nga xam ne moo jiite Touba ci kanam nun dong yëpp ay war nañoo xam ne njàngum alxuraan balaa sotti ay xéewal yu doy day am ngir buñ ca tolloo ñu mën leen ko séddale loolu nag kenn ku ci ne fa nga jege ñi jege jumaa ji ak sëriñ bi li muy toggaloo ndax nun dinañu toggaloo daan na am ñeneen ñu mu toggaloo itam loolu day ñëw ci jumaa ji ak ñi jege ak ñëw ci njabootu sëñ Tuubaa gi wër jumaa ji ndax xam nañ ne ñoom seen yitte mooy yittey sëñ Muntaxa saa bu ndigal amee lu mel nii ña nekk ca kër ga am nañ ndigal bu yàgg ci waaj ak daayira ya fa nekk ak lépp ngir fexe ba ku ñëw ca kër ga xam ne foofee barabu sëñ Muntaxa la barabu ndigal la lii mooy li nga xam ne mooy li am ci li wër jumaa ji waaye nag feneen fu jàkk am ni ko sëñ Mouhamadul Bachir waxee fu jàkk am wala daaray kaamil wala ñu war ko faa dundal ci dëkk bi foofu nag ña fa jege am nañu sas itam nañ boole seen bopp nosu fexe ba xam ne ay togg dana ca baax ak taxawu dana ca baax ngir lépp sotti ndax yoon wi kenn ku ci ne la la Sëriñ Tuubaa di liggéeyloo day bokk ci biir paju aajo gi rek da nga koy fonk boo ko fonkee mu jëriñ la kon lii daal mooy loo xamante ne moom laa bëggoon wax ci turu Hizbut Tarqiyyah di wax itam ne sànq sëñ Cheikh Abdou Latif tudd na ba tudd suñu kilifa di sëñ Abdou di sëñ Hamsatu moom Cheikh Chouaib muy koo xam ne ku ne xam na ne dëgg la sëriñ bi dina jàpp bésub xasida te bu ko jàppee dinañu ko wax waaye alxuraan ak xasida dafa mel ni garay ak falay ju ñu boole ràbb ko saa su ne dañuy wéttalante loolu nag yàlla suñu borom moo ko def moo tax kon alxuraan buñ doon joxe prix alxuraan sañes na koo joxe sëñ Amsa ndax ay daara la yor gi kon ñeneen ñëpp nañ roy loolu xam ne alxuraan ak xasida dafa ànd li benn liggéey la waaye bis bii moom dañ koo jagleel alxuraan ak zikrullahi di sant bu baax di feddaliwaat suñu laxasaay di sant nag ci cër bii ñu sëñ Mouhamadou Xabbaan mi jox
ci jëlloo ñu kàddu moo tax ñu ñemee wax ci turu dong yëpp ne incha allah dinañ ko waajal waajtaay woo xamante ne nañ ci fas Cheikh Mamadou Mountakha lu mu ca bëgg suñu borom defal ko zahiran wa batinan jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk yi ginnaaw kàddu yaa ngi noonu sëriñ bi waxoon na woote bi ginnaaw bu ñu ci jiitalee daaray kaamil ji ne ci jumaa ji sëriñ alxaaji Fàllu Busa mi ngi nii toog waaye ci njiitul sëriñ Muntaxa Jaxate waa daayira rabitatul madarisul qur'aniya ci njiitul sëriñ Bachiru Mbàkke sëriñ Bachiru Abiboo ngi nii toog markasu iqra maam sëriñ da jiite ko jaayisatu cheikhul xadim sëriñ Jili Ñang jiite ko jamhiyatu taawunu Touba umul xuraa sëriñ Abdoulahat Sall jiite ko majmuhatu ahlul qur'an sëriñ Lamp Ka jiite ko daaray soxna yi jigéen yëpp ci njiitul soxna maam Marème Mbàkke moom sëriñ Sohaybu ak mbooleem nag foo xamante ne bii ab kuréelu xasida ma nga fa wala sëriñ daara nee na mi ngi soññ itam daaray kaamil yi nekk daarul moxti daaray kaamil yi nekk daaru salaam daaray kaamil yi nekk njaareem daaray kaamil yi nekk poroxaan ak fépp foo daaray kaamil nekk te sëriñ Tuba ak daaray kaamil Mbàkke xewar ak mbooleem daaray kaamil yëpp sëriñ bi nee na bàyyiwul jenn daaray kaamil tàmbalee ci daaray kaamil yi Gédé xeeti daaray kaamil yëpp yoo xam ne daaray kaamil yi sëriñ Tuba lañ sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaan buñ àggee ca altine de ji ñaar fukk ak juróom-ñaar fu waay mën a nekk daal na ubbi kaamilub alxuraanam ñi ne ci biir réew mi nag nekk bitim réew te yàlla dogal mënuñoo jàng alxuraan nañu xam ne seenu sas mooy togg aw ñam ak joxe am ndoxum naan fu fi waay nekk nag man nga ko bu dee da ngaa nekk bitim réew yónneel ci sa kër ñu togg ay ndab yu baax nga jënd ndoxum naan andi ko ci jumaa ji ndax nee na it di ci soññ it waa kër sëriñ Masamba buntu kër yi sëriñ Touba yëpp bàyyiwul benn buntu kër ñoom ñëpp ku ne xam ne leen ci jàng alxuraan ak terle kon bëccëgub jàng alxuraan la delluwaat ci sun borom subhaanahu wa taala waaye ngoon nga ko jiitu nag wala sikrullahi akbar wallahu yaxlahu ma tasnahun kon maam Cheikh Rahima Fall moo ko moom ci turu yàlla wi muy dimanche dañ koy fanaane incha allahu rabbi di guddik ñaar fukk ak juróom-ñaar ñi ngi ñaan nag ci barkeb sëriñ Touba darajee Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla yóbbul ñu ci jàmm ñu def ko ni ko sëriñ bi bëggee te lépp loo xamante ne bii lu ciy njariñ la yàlla na ci yàlla jiital yàgguk sëriñ Muntaxa soog a fay dong yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adanihim waqra وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا صدق الله العظيم.